jëmm yi ngeen jàkkaarlool di ñenn ci daayira ànd liggéeyal Cheikh Fall ñu gën ko xam ci Alsif ànd kook seen jëwrin Mame Mbaye. Alsif nekk daayira bu nga xamante ni lu am solo la ñuy liggéey ba tax na tey jii seen tur ñëpp a ngi koy dégg ci àdduna bi. ginnaaw ki bi nga xamante ni tey noppee nañ ci yeesal baragu Ndande Fall gi ak yeesal jumtukaay Mame Cheikh Fall gi tey nag dañoo dajaloo ngir jàkkaarloog sëñ bi xamal ko liggéey bu am solo bi nga xamante ni ñoo ngi koy def ci kër gi ànd kook seen jëwrin Mame Mbaye. ànd liggéey Mame Cheikh Fall. waaye kuréel gi doon yeesal Mbacke Kajoor. xamaa na ñu koy yeesal ana ñu koy yeesal sax duñ ko fekkante. waaye maa ngi koy yëg waaw. dañuy yeesal ba de waaye aji ci yokk wax na. dégg nga ma koy wax maa ngi ànd rek wax na ma ko. ci laa màkk bi dëkk naa dëkk yi. loolu nga fekk baax. liggéey dañ koy yeesal fekk si di ko wërniwaat ngir bant bi gën a dundaat muy di jëm ci peinture beeg ak lépp loo xam ne ay jumtukaay yoo xam ne dañ koy indi ci li nga xam ne moom mooy barab bi dimanche gétt ni lañ koy defee doon benn say di yeesal li nga xam ne moom mooy barab bi chaque dimanche nag lañ koy jàpp yàlla may ndam ñu gën a fi la suñu kulle rek yow ndax kuréel gi moom bir nañu ndax ba ñuy soog a tàmbali ba ma taxawee fële ñëw nuyu la ne la Fall ñun de dañoo bëgg a liggéey suñu Mame Cheikh Fall waa ay ndaw lañ nga dem xanaa xamoon ne ndaw moo sos yoon yi baat boobu de Fall bi moo fàtte mukk te loolu it saa su ne su ma ko xalaatee rek damay gën a takkaat laxasaay bi gën a dëgmalaat sëriñ bi ñaari ñu ko sos de kii fanweer ak ñett la amoon kii fanweer la amoon kii am ñaar ko juróom-ñaar te ak ndaw moom ci kawar gu ñuur dañ koy liggéeyal ñu ci yàlla defal ñu gën a sàkkuwaat ñaan rek gën a telluwaat loxo yi waaw te liggéey suñu Mame Cheikh Fall bi moom ne jublu nañ ci ngir gën kaa liggéeyal yàlla buñ ci kenn man te lépp luñ si sóobit yàlla nañ ci am ndam saa su ne doole Cheikh Fall Babou Mouridina ñu ngi gën a tàllal sa loxo rek fii la suñu kóllëre rek ñaan da ngay kenn du ñëwoon bu ko wax loolu weesu la ñaan yàlla nañ ci am lañ ci amoon lañ ci lay mag ñaamoon rek waaye sëñ Tuubaa ci sédd rek yàlla nañ ci sédd amiin amiin ay dañu ni roy romb baa nga yées roy romb baa nga yées dañuy Cheikh Ibra fii ñett la fi daa faje dof muy duut ak root ak taxan góorgóor leen ginnaaw yéen a ngi jéem rek yàlla na ngeen àgg bëgg moo jiitu lépp ginnaaw ma ngeen a bëgg bay roy rek yàlla soo mbàkki nee na ba daa uma fi daalul soxti yàllin ka fi daal mbëggee mi ngi mel ni wopp ñangu su mattee ñu def leen day rey tuubaa ni tuubaa li abdin muridin saabiqin lahumu xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat ne xubb bi moo waral jiitu ndax boo bëggul doo nangoo liggéey nit waaye boo xasee bëgg rek dañ koo jox bëgg koo jox ma jox ko addiye wala nga liggéeyal kon nañ bëgg te na ci rek Cheikh Ibra loolu laa ñaan Sëñ Tuubaa di ko gën a bëgg rek la nga bëgg rek yoon ngeen si jërë ngeen ko